abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la àllarba fukki fan ak juróom-ñeent ci sawaal muy weeru kori di fukkeelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la. bisub àllarba bi li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo li ñu ciy taatir ak wàccandiku moom àllarba mooy ku ca watu wala ku ca tàggoo wala ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira yàlla na nga nu musal ci mbugalum sawara. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne bu ko fasawaatee ñetteelu fase du dagan mu jëlaat ko ginnaaw ga lu dul ne dafa sëy ci jeneen jëkkër ba kooko fase ko bu ko kooko fasee nag aayul ñu delloowaat ko jëkkëram ju njëkk ja ndeem njortu nañu ne danañu sàmmoonteeg daytal yàlla yi muy leeral nit ñi amuk ràññee. suratul baqara aaya 200 فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul dara luy dal ab jullit ci coona wala tiitaange wala njàqare wala lor ba ci déggu ko jam lu dul ne sunu boroom da ko cee faral ay ñaawteefam. xadiis bi dëppoo nañu ci qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam maa yusibul muslima min nasabin wala wasab wala hammin wala xusnin wala adan wala gam xatta shawkati yushaakuha illa kafara allahu biha min xataaya muttafaqun alayhi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi 5h43 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñett. tisbaar 13h36 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn. takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom benn. timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar. gee 20h33 juróom-ñett waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett. loolu mooy waxtu julli ji ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee Saloum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett di so 19h18 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi.